Sénégal na ngeen abonné. yow mi seetaan vidéo bi te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné nii rekk la du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee bul fàttee like vidéo bi te di ko partager. wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mu ne mu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp ci turu sañu sëriñ sunu xalifa alaaji Xalil Sakho moo ñu yónni fii tey wax ñu ñëw teewal ko fii nee na moom bëggoon naa ñëw nga ngànta ko téye moom mu xebal ko moom alay Samsu alay Abdourahmane Sakho ñu ñëw ba ci yoon alaa Abdourahmane ba ñëwee borom ba kokki moom mu xam ngànt dal de wàññeeku moom ñaan ak délégation bi yëpp comme ni ko sëñ Babacar waxee nuyu na waa dëkk bi yëpp imaam ak borom dëkk bi mu ne gannaaw lool mu ne mu ngi nuyu sëriñ bi sëriñ Mouhamadul Muxtaar mu ngi lay nuyu di la siyaar mu ne ñu ngi siyaara ci yow lillaahi wa li rasuulihi de siyaara sa baay ci yow de siyaara sa maam tamit ci yow de siyaara Seex Ahmad Tijaan ci yow de siyaara Seydil Wujud sallallahu alayhi wa sallam ci yow ndax fi ñu teew nii yow ñooñ nga fi teewal yaa ngi ñi nga ànd ak ñëpp daw mu ne kon nag bis bii sëriñ bi nee na moom moo wax ne ku ma fekk ci biir jumaa ji man ma may la wérda man Omar Ndaw nga génn day Cheikh Tidiane moom du la xeesalal mukk wallaay kumu nga ne ko Omar ma jox moom du la xeesalal moom moo tax ndigal Cheikh Tidiane yoroon yonent bi jox ko yonent bi noonu la ko def salaay Omar Ndaw siram noonu la ko def salaay Baw Sakho alaay Baw ba mu koy wuti fa toogoon de xiyaar mu jigi di nga xolom bi daw na ci wali bi nga xam ne foogoon dafa xuttihaat marahilul buldaani li talla bil kabiri sil isaani ndeke booba ki ko wax mooy ki ko war a yar mooy si alaay Omar Ndaw ma jébbal ko jëmmam jébbal ko room jébbal ko deretam Babou Sakho moom deretam ak ñaqam ak xalalam mu datal xayaat la ba lépp leon ak Cheikh Omar lam fa doon wuti mooy bépp nit yàlla lamam ci yàlla si ay Omar Ndaw def ko ci moom mu mën ko def ci jaamu yàlla Seydi Omar nag def na ko ci ndongoom la mooy si ay Baw Sakho lam fa doon wuti mooy yàlla ak rasulullaay ba mooy dem jàng na sariya jàng mooy bépp xeet téere yi ba géejal téere yi mu yëg ne nga xamee moo ci wàlloo téere ci la takku dem seeti Omar Ndaw ni Ibn Haji Bata fa wax mu ne laqastunaa kasiiran wasalinaa kasiiran wa qarinaa qur'aana kasiiran wasaxnaa kasiiran mu ne loolu yëpp ba mu ko defee taxu ñu yegg ci yàlla ba ci ni yàlla yi lay yegg ci yàlla alaay Baw Sakho loolu moo ko yëg ci Alaaji Omar Ndaw mu ne bam demee daa Alaaji Omar Ndaw jox mooy sàngal soo xam ne keroog bam ko naan ci yàlla ba ñu wàccee liggéey mosta dañ ne yàlla ki lay mar sifaa'un wala maa'un wa lutfun wala hawan wa noorun wala naarun wa ruuhun wala jismun sàngara soos taqaddama kullu kaa'in Alaaji Omar Ndaw Salaay Baw Ndaw loolu wuti moom jox na ko ba mu doy nag jërëjëf sëñ Modou Mokhtar sa maam moo tax ay Baw Sakho ba ay maa sax ma teral boo gisee koo xam ñi man koo teral loolu barke Alaaji Omar Ndaw loolu la fa doon wuti moom ku ko bëgg da nga sol mbubu da nga sol mbubum dëggu sol mbaxanaam cër sol dale xorma bool ko oto imaanu billahi oto imaanu billahi soobu coone kono mooy tawakkulan Allah soogo soobu ba pare yow nga hoobu yóbbul taqwa Allahi seen mel kabir min Alaaji Omar Ndaw muta ala ina awlayla laa xawfun alayhim wala lazina aamanu wa kaanu yattaquun laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun lazina aamanu wa kaanu yattaquun Alaaji Omar Ndaw fu la fekk ay Baw Sakho ci jaay la ko fekk
jël ko yóbbu ko xaarifina billahi mu fekk ci néew doole jël ko yóbbu ko ci ñaam néew doole yàlla wax nag ndax faqru gam nekkoon ga ba sax doon wax faqru ak yàlla loom saa yi ma da foro ko roccee tabal ko ci xaarifina billahi mu bokk ci ak kaadu rijaalullahi wa salaamu aleykum wa rahmatullah saa ko jërëjëf barakallahu fi